asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi di seetaan seen chaîne bi nga xam ne moo di Paco TV tey ñoo ngi fii ci Tivaouane Peulh quartier Darou Salam ñëw seet si fi benn oustaz bi nañ ko jox moom mu présenté bi yor daara nekk imam ci quartier bi soobee yàlla dañ leen jox ngeen présenté imam Abdou Habab Balde dañ leen jox moom mu présenté boppam mu présenté daara bi présenté quartier bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki julli maa ngi leen nuyu di leen gërëm di leen sant di nuyu Paco TV bu baax man may imam Abdou Habab Balde fii ci quartier bi man may imam bi waaye daara bi tamit man may Serigne daara bi mooy daara soppina bi Abdou Habab Balde ci quartier Darou Salam fii ci Tivaouane Peulh mbokki julli ñu ngi leen di ñaanal mooy jéegu yi nga xam ne yal na nekk jéegu yoo xam ne masalan jéegu bu nekk fukki yiw lañ koy bind beneen ci biir benn jéegu bi ba teew ñu effacé ci fukki ñaawteef beneen jéegu bi itam ci benn jéegu bi ñu yëkkati ay daraja yal nañu ko yàlla boole te am nañ mbégte boo xam ne fa tabarakallahu lii moom yaakaar na képp koo xam ne teg na ci bët wallahi mun nañ wax ne sa yaram sa aram na safara ndax ba nga xam ne jéegu la boo xam ne ñëw ngeen ci lammeñu borom bi tabaraka wa taala mooy daara alquranu karim soppi yonente gi Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di am mbégte bi ci kër gi du góor du jigéen te ñu ngi koy sant bu baax a baax ñu ngi leen di gërëm lii nañu taxawee nga xam ne ba ci pencam jannatu firdawsin ñu ngi leen koy ñaanal wasalaamu aleykum wa rahmatullah. am ñoo xam ne dañoo jógee dëkk ba dëkk ba tey ñoo ngi fii si yow. te yow yaa leen yor yaa yor seen ay seen dégg seen fanaan lépp yow yaa ko yor. mais nag ndax waa ndimbal bi mi ngi jógee ci mairie bi ndax mairie bi tey yow yaa ngi biir Tivaouane Peulh. donc mairie bi am na ay at yoo xam ne da ko waral waa daara ja. donc est ce que ñooñu ñu ngi ñëw vers yow. ndax tey boo xoolee lii nii yaa ngi sa biir kër fa nga def sa daara yor fa say taalibe yow yaa ngi defal lépp ndax yaa ngi gis ndimbalu mairie bi bii ñëw si yow. alhamdulilahi rabbil alamin man de duma wax mairie di jàppal lu ma waaye du wàllu daara xam nga man imam la léeg-léeg mairie jàppale wàllu imam yi am foofu li imam yi leen joxe imam yi lu néew maa ngi bokk si imam yi suñu wooyee foofu maa ngi jël foofu suñu wooyee tamit wàllu daara yi tamit am nañu ci association suñu wooyee foofu tamit lu néew si wàllu daara yi damay am foofu lu tuuti lu mun waaye ñi nga xam ne di jàppale fii daara bi fii nii daara soppina bi boobu tam amaguma ko fu mu ne benn nii man may jëndal sama boppal basan may jox sama xale yére maa ngi jël na dal di leen jox lu ñuy lekk daal man may programme bi lépp sama daara même daara bi yëpp maa ko tabax kenn musuma jox fi benn saak ciment mu ne ma jàppale daara bi wala indi saaku ceeb bi nga xam ne pour daara bi ci wàllu buur bi daal wàllu mairie amul am na nag lu ma la wax ci wàllu imam yi ci wàllu daara yale te ñu am fi association léeg-léeg indi foofu ceeb ñu woo ñu seetloo ceeb bi waaye ki nga yëgee indi fii si daara bi noonu loolu nag jógul si mairie dégg naa bu baax li nga wax mooy maanaam yaa ngi gis lii ndimbal bi ñu leen di def maire bi bu muy def si côté imam la koy def. ndax tamit ñu fàttali ko moom mooy imaamu quartier bi. donc ba tey jii nii yow ci loolu noonu ci côté daara ja lan nga mën a ban message nga mën a lancer waa maire ba loo xam ne tey war nañu ci mën a jàppale ba tey jii nii daara ja gën a mën a dem kanam wala ñu tëral loo xam ne daara boo xam ne bokkul ak kër gi da ngay xëy ci kër gi dem jàngale ji foofu jëlaat. loolu yàgg naa ko jooytu si mairie parce que mairie bi wax dëgg yàlla monsieur le maire xaw ma ko bu baax man de xam naa ko nii parce que ku jiite ci kanam il faut xale yi xam ko wala ku lay romb dina la xam waaye si wàllu pour ñu mu xam man ba ñu defalante loolu moom commencé wul waaye buubaa nag ki nga xam ne mooy nekk loo xam kooku moom sama xarit la sama mbokk la kooku xamante na ne depuis nekkul saa si mairie depuis papa mu ngi dund man doon dem foofu di ko wàccal ay kaamil loolu moo tax kóllëre boobu moo nekk suñu diggante lépp nag li nga xam ne lu may jootu bi moom lay jootu ma ne ko daara bi war na ni war na ni waaye ba léegi mu ne ma incha allah dinaa gis monsieur le maire dinaa gis monsieur le maire ba léegi de dimbal baal jóg foofu ñëw fii si daara bi amul parce que même bii keroog bu mu daanu bii woon naa buubaa xool ko bii woon naa buubaa ñëwoon na ba fii ma ne ko daara bi mu ngi commencé daanu yéen ñoo nekk si mairie dama leen bëgg ngeen jàppale ma si daara parce que ku yore xale yi toll nii ñoom ñëpp si salle bi lañu fanaan amuñu feneen ko loolu dafa laaj dimbal. amul nag ku ñu war a jàppale ba ñu jiital foofu ba ñun tamit daara bi ñu commencé ko ci wàllu dimbal loolu wax dëgg yàlla amuñu ñu ngi koy taalal la ko nag képp nga xam ne ku gis vidéo bi wala ku dégg wax bi ñu xam ne daara Sopina bi imam Abdou Habab Balde mu ngi fii si quartier Darou Salam
waaye kenn deful fii loo xam ci wàllu jàppale xale yi bu dul sama dëkkandoo. waaw fii nag ñoo ko déggandoo Oustaz dégg nañ li nga wax maanaam ndimbal gi ñu la laaj dégg nañ ci li nga wax nee nga bu dul waa koñ bi daanaka ndimbal yi yegsiwul ndax ni mun nar a yegsee. non ñu gis tey waa koñ bi ni ñu génnee taamu ndey daara gis nañ leen ni ñu toogee. sa baay bi ñëw na fekkee tey. xam nañ ni am nga dëkkuwaay bu rafet ak waa koñ bi. dégg nga. waaw mu bëgg nga wax ma sa diggante ak waa koñ bi. comme ni ma ko waxee. nga wax ma sa diggante ak waa koñ bi. bi ñu la nekkee di jàppale ci daara. macha allah loolu de moom dinaa si gaaw tontu. parce que di su la defalee lu baax yàlla mu ne il faut nga sant ko. ba man lam yaskura naas laa yaskurullah képp ki nga xam ne doo sant yàlla doo sant nit munoo sant yàlla maa ngi leen gërëm bu baax parce que man daara bi depuis kër gale la nekkoon nekk naa foofu juróom benn at depuis loolu ñu ngi may jàppale fu mu nekkee ni xale yi gis nga xale yi lu ñu sol lu ñu soli su fekkee tabaski jotee ñoom ñooy xottal xale yi yëpp dëkkandoo ñoo taxaw ku nekk jël taalibe di koy dëkkal di koy jox añ bu baax daara bi daal lu ma yëkkati fii lu munta nekk ñoom ñooy ñëw taxaw amul xew bi ma deful fii su ma waxee xew rek ñoom ñooy feete lépp parce que man damay def fii gamu def naa fii gamu fukki at depuis 2010 2011 maa ngi def gamu ba bii passé tout te loolu yëpp gamu bi lépp ñoo fiy taxaw jigéen di jàppale kii saa Oumy Dia dafa am bii daayira bi nga xam ne moo ko formé moom ak ñoom ak Yacine ak sama jabar yi ñoom kii Fatimata ñoo formé daayira bi nga xam ne si gamu bi jotee presque génn wala bi yëpp ñoo koy def mais gamu boobu ñoom ñooy taxaw lépp di ko defal loolu moo tax sama dëkkandoo yi moo tax maa ngi am sutura bi nga xam ne dangay boo ñëwee fii dangay yaakaar te mairie mu ngi may dimbal loolu yëpp ndimbal sama dëkkandoo yi wax dëgg yàlla maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm. dëgg la Oustaz dégg nañ li nga wax sa diggante ak dëkkandoo yi waaw dañuy jox Oustaz Modou. Oustaz Aliou Ba Oustaz Aliou Ba mi ngi toog présenté wu na dinañ ko jox mu sànni ci xalaat mu wax ci xalaatam ndax daanaka moom Oustaz jegante nañ jegante boo xam ne lu Oustaz fàtte rek moom mun na ko cee fàtte rek waaw ndax nit moom yem Oustaz ñu ngi lay jox ci li Oustaz wax nga wax ni ci mun a doole ci biir boobu. alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi sant borom bi tabaraka wa taala te moo wax ne wa ma shahidna illa bima alimna ñun li nga xam ne ñu ngi koy seet ay kàddu yu gàtt la dëkkandoori fa tabarakallahu seeni du benn loxo ba fukki loxo taalibe yu bëri sax ci koñ bi fi mu ne nii yeneen kër yi dëkkandoori la ñu fanaan foofu la ñu jël li nga xam ne kooku ñu ci ba mu waxoon al jaaru kam daktaar balaa ngay wut dëkk mooy place na nga wut dëkkandoor bu rafet mooy jàll sali te loolu nga xam ne yéen li ngeen dem ci gàttal al daaru alal xayri kafaa'ili lii su génnee message bi ku ko dégg ñu jëfee ko jàppale wala nga ko jëfee yéen su fekkee moom imaam am na benn tiyaam yéen am ngeen ñaari tiyaam lii rek daal na ndaje yu mel nii fa tabarakallah ku nekk foofu xam toujours maanaam na jullit mu koy fekkee mooy ki fekkee ci toogaay bi wala ci mu ci toogaay bi kon li ñu leen di sant di leen gërëm ak temps bi di bëriwul kon soxna yi nga xam ne teew nañ fii ñun de dañuy wax ne moom kër gi suñu sama kër la man kër gi suñu kër la kër gi imaam lépp loo xam ne am na ko ci kër gi ñun am nañ ko ndax teraanga boo xam ne fa tabarakallah xanaa ñun ñooy ñàkk ci li nga mais xam ne kër gi suñu kër la loolu lépp dara manqué lu dëkkandoo yi nga fa tabarakallah kër boo ci dugg rek day mel ni kër gi manqué xam nga dugg kon li nga xam ne lii mooy dëkk balaa ngay wut place na nga mu dëkkandoo bu rafet kon soxna yi mooy waajuri soxna yi ak soxna yi yëpp xale yi ak góor yëpp fa dëgg ñu leen di sant di leen gërëm imaam yi kat ñu ngi koy sant fa tabarakallah ci gannaaw yàlla gërëm bi fa tabarakallah wasalaamaaleykum wa rahmatulah. macha allah Oustaz dégg nañu li nga wax sa kàddu daanaka lépp dafa ñëwaat ci kàddu Oustaz mooy ni ngeen di gërëmee waa dëkkandoo yi gis naa ni taxaw nañu daara bi taxaw boo xam ne tey jii nii moom Oustaz wax na ci moom mu ñëw waxaat ci donc seen taxawaay xam naa ne rafet na dinañ jox kenn ci tawi daara yi moom mu wax lu mu gisee mu ñaan ndimbal par rapport ak daara ji mu wax ni lu mu gisee daara ji ak lu mu gisee toogaay Oustaz ak xale yi. waaw asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp seen tur ak seen sant di leen baalu ak di leen jéggalu bu baax a baax a baax te yéen a ngi nii ci Daaru Salaam kër Abdou Wahab Balde ku ne xam nga daara bi daara Abdou Wahab ku ne xam na ndax yaakaar naa ne ñu ngi bëgg a yàgg te siiw nañ tamit di leen wax nag daara ji instant yii dafa soxla ndimbal dafa soxla ngeen jàppale ko ci xale yi
ak ci kër gi ak si lépp si ñoom parce que même bu dul dara ñu si nawet dëkkuwaay bi dafa xat xale yi dañoo manqué ay alluweeg basan yu ñu tëdd ay matelas yu ñu tëdd yooyu yëpp dañ koo manqué bëgg Tivaouane Peulh ñëpp xam nañ seen baax kilifa diine yi mairie bi ñoom Papis ñoom ñëpp ba ci ñoom mbay bëgg nañ ngeen teg seen loxo ci daara ji mu dem parce que tey yaakaar naa turu Thierno war na romb fii lu sori ndax tey doom yu bëri Thierno moo leen di tudd lu bëri looy jëkkati Thierno du wax sëgg mukk duma dem wala lii kon yaakaar naa daaraam tey bu ñu nee taxaw pour daara Thierno ñëpp ci war a sawar pour jàpp si pour mbett kon ñi muy wax nag moom dafa baax rek waaye Thierno du xeeb kenn amul lu ndaw wala lu mag lu mu mënti yëkkati jàpp na ne xale bu ndaw sax mun na koo diriger mu dem kon loolu oyofam la baaxam la ak yaatoom bu ñu wan ba ñun ñu mën ko ñeme mën a dugg si moom de tellement que su yëkkatee ñu wan kaa mën a fekk si yaakaar naa ne nag xanaa yàlla def li gën rek si ñun waaye ñu la Thierno ba géej gi fer bu ne ay Mawlana ñoom moom ba géej gi fer di leen wax ngeen jàpp si daara ji jàpp leen si bu baax daara ji soxla loxo instant dafa soxla loxo bu baax a baax a baax jàpp leen si jàpp si xale yi xale yaa ngi nii kenn ndayam ak baayam nekk fa ñëpp moo leen yore ci dund ci lépp si lépp liñ ko si puus doyul yéen doole leen ko may leen ko doole puusaat ko mu gën a tàkk ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm di leen wax na ngeen jàpp si bu baax ñu ngi leen di xaar. daanaka mbokk yi ñun ñoo ko déggandoo crédit kër bi nga xam ne dégg nañ ko fi tey mooy maanaam daara ji soxla na fee ndimbal boobu nag dégg nañ yaay daara yi ñu ko waxee dégg nañ suñu ñaar saa si macha allah ni ñu ko waxee donc tey jii nii soxla na ndimbal yéen bonne volonté yi maire yi yéen ñëpp ñoom xeebuñu leen ñu ngi nii bañuñu dara ñu yaa koñ bi dañuy ñëw jàppale oustaz day nangu ak mu munti demee donc bonne volonté yi dañuy ñëw jàppale leen oustaz nag dafay nekk ak ay xale yoo xam ne ñu ngi ciy jàppale ci éducation xale yi donc si ñooñu noonu dinañ présenté ki nga xam ne peut-être moom mën nañ ne moo topp ci oustaz muy oustaz nekkul moom mooy encadré xale yi moom it mu wax ci tuuti moom mi di nekk ci xale yi ak chaque instant mu wax ñu moom aussi jafe-jafe yi ci nekk ñu présenté wu aussi. salaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax di leen sant di leen gërëm tamit di rafetlu tamit seen teewaay fii comme ni ñu ko waxee rek Imam Baldé moo nekk ci daara ji moom daara ji ñoo topp ci ñoom ñoo nekkal tamit xale yi mais lépp tamit si ndigalam waa rek daara ji moom luñ fi war a mën a yokk tamit ci xale yi tamit bëri na trop dëkkuwaay yeeg basan yeeg bu ñu jàngee alluwe jeeg yëpp bu ñu xoolee kër gi tamit taxukaay yaatu boobu kon nga gis kon environnement bi bu mu yombee noonu booba nag ak nawet bi nii tamit day baax trop dimbal bi tamit des fois ñu koy am parfois nag dinañu woo mairie wala parfois ñu woo ñu dem télé yi mais tamit loolu soo ko comparé ak lu ñu war a am tamit ci daara bi néew na trop pour mun yore lii te tamit macha allah bëri nañ tamit yàlla bu yàlla xepp la doole mais yor leen nii rek tamit dina metti trop ñu ngi nag góorgóorlu tamit di jàng parce que loolu tamit mooy base bi moo leen tax a jóge fee ñëw ba fii boobaa nag kuñ ci dimbali tamit baax na tamit kuñ ci dimbaliwul tamit ñoo xam ne tamit daara ji yelloo na dimbal mais daal xale yi ñoom ñëpp a ngi fi heure jàng bu xëyee dinañ jàngi si am na tamit ñoo xamante ni dëkk nañ fi dëkkandóor yi tamit am nañu fii ñëw di jàngi si ba tey ngoon jotee ñu ñibbi noonu lañ koy nekkee ba jour yi yëpp mat mais moom su ngeen si mënee jàpp bu baax a baax a baax a baax ñu mën see jàppal parce que daara moom day xamale te luy xamale moom yaakaar naa ne moom fayam tamit suñ ko natt rek war na faa wér loolu moom moo nekkoon loo xamante ne ñun buñ leen koy ñaan ñu ñaanal ko mairie yi tamit di bàyyi xel bu baax a baax a baax daara yi parce que tamit lu éducation bi bokkee tamit si dëkk bi yaakaar naa tamit daara yi noonu la ñu amee part tamit ci éducation bi quoi ñoom ñëpp parce que lu si jiir rek sénégalais lañ fi ñëpp kon boobaa tamit boobu culture boo xamante ne dinañ ko jàllale au niveau de l'état nga gisee noonu quoi asalaamaaleykum. macha allah wax ji rafet na trop daanaka crédit kër bi lépp benn la
waaw ba tey dinañ ñëw si ñi nga xam ne ñi ngi jàpp ci daara ji gis nañu ndeyu daara ji gis nañu moom Oustaz présenté nañ ki nga xam ne mooy si topp waaye dafa am ñeneen ñoo xam ne ñoo nekk ci biir kër gi di def ci xale yi maanaam di leen toggal di leen fóotal seen yére di leen a sang ñooñu tamit di leen jox ñoom ñu was ko ci àpp ñu joxe seen kàddu ci loolu noonu. asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi tudd Fatmata Balde di ndey xale yi di jabaru Oustaz Abdou Wahab Balde may aawo bi man daal comme ni ñu ko waxee rek xale yi moom soxla nañu dimbal wax dëgg fa yàlla ndax fu ñuy fanaan xat na léeg-léeg ñu mankale ay darab ay yooyu surtout seddaay bu ñëwee dañuy mankale ay darab ay matelas ay lépp daal bu kee ñu ngi sant waa koñ bi nag waa koñ bi moom jàpp nañ si bu baax waa mairie bu ñu jàppee woon comme waa koñ bi ñu jàppee kon dina gën a baax waa koñ bi moom jàpp nañ ci bu baax wax dëgg yàlla ñu leen di sant ñun ñëpp waa koñ bi bàyyi ñu kenn ñu leen di sant bu baax surtout nag Oumou Dia mi ak Yacine tayal ñu benn yoon ci kër gi lu fi xew lu ne ñoo njëkk a ñëw ñoo mujjee dem wax dëgg fa yàlla maa ngi leen di sant di leen gërëm yal na ñu yàgg yàlla na ñu bàyyi fi bés kanam. waaw mbokk yi comme ni ñu leen ko waxee dégg ngeen yaay bi nga xam ne moo nekk ci kër gi moom mooy na xale yi dégg ngeen li mu wax ci xale yi dégg ngeen li mooy aussi muy ñaan pour nit ñi mën leen koo def kon tey jii dañuy jox Oustaz moom it mu mën a tàggatoo mu ñaanal ñëpp ñu fi toog ndax moom moo ñu fi indi mu ñaanal ñëpp ñaan dëkk bi ak li waaj di xew suba mooy maanaam élection yi ndax borom baax la ci biir dëkk bi te yooyu yëpp war na cee mën a ñaan waaw ñu ngi jox Oustaz mu joxe asalaamaaleykum léegi ñu ngi leen sant di leen gërëm am na lu ma fàttoon wax sànq ngeen jàppale ma tuuti rek te wax dëgg yàlla am na ku ñu wax Gana Ndiaye moom moo may jumaa bi suñu jumaa bi moom may jumaa bi foofu terrain bu yaatu léegi tabax nañ def nañ foofu ñaari nekk jumaa góor ak jumaa jigéen def nañ ko miir yëpp bu muy tàggatoo ñëw na ba fii mu ne ma maa ngi dem penk ba mooy Makkatal Mukarram waaye nag daara bi may naa ko daara foofu si terrain bi may na ma foofu ñaari nekk bu yaatu mu ne ma def foofu daara léegi ma lancé loolu léegi am naa suuf bi ñu jàppale ma si tabax bi képp ki ma war a jàppale si daara bi foofu tamit am naa foofu daara léegi nag léegi des na tabax bi léegi maa ngi leen sàkk ñaan ciment leen lépp léegi nit daal lu mu attan daal maa ngi leen taalal loxo foofu si daara boobu si wetu jumaa bi loolu laa fàttoon wax sànq te si loolu jàllee maa ngi leen gërëm ngeen tamit nga xam ne ñoo indi fii xewal bi nga xam ne ñëpp dina ko war a xool di ko seetaan di encourager nit yi pour si wàllu daara yéen tamit maa ngi leen sant bu baax di la gërëm maa ngi gërëm na sama xarit àll ji kii Sow Pape Sow moom moo woowoon mu ne ma da ngeen ñëw fii te sama xarit la moom moo ma jàngal oto ba may ma permis sama xarit la ñëw naa ba si këram di ko defal ñaan sama xarit la guddi ak bëccëg Pape du ma la fàtte tey du ma la fàtte suba te lii moom lii dafa woone damaa sopp diw damaa bëgg diw parce que daara bari na fii waaye boo jëlee sa daara pour ñëpp xam ko wala ci pour ñëpp gis ko wala dégg ko ku am yeneen de mun na def foofu la lépp lu ñu am fii rek moom am na ci tiyaab incha allah ku gis message bi yónni fii dara rek Pape am na si wàllu ñu ngi koy ñaanal bu baax yéen tamit xale yi baax ñu ngi leen ñaanal bu baax ngeen xam ne daara bi incha allah lépp lu ñu ñaan fii rek yàlla dinañ ko naan parce que xam naa daara bi yàgg na xale yi bari fii la ñu génn di mokkal alquran karim kon nag ñu wax ñu jàngat Fatiha salatul Fatiha ñu ñaanal réew mi yëpp te ñu ngi si élection suba dañuy war a def élection ñu ngi si tiitaat si loolu bu baax ñu defal si ñaan yàlla na yàlla def ci loolu set ñu woote si jàmm ku war a am ñii warul am ñoom tam ñu xam ne lii yàlla moo koy def ñëpp xam ne lii moom yàlla mbir yàlla rek la ñu jàng Fatiha salatul Fatiha ñu wax amin a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina muhammadin alladhi tanabbi bil uqud wa
به وتقضي به الحوائج وتنال به الرغائب ويستسقي الغمام بوجه الكريم على آله في كل لمة ونفس وكل معلوم لك كسكك حبا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا صدقوا حبا لله لا تبي وتربي صلاة لا تكسى عددا على جميع النبيين والمرسلين ولا ملائكة والمقربين ولا جبريل وميكائيل وإسرافيل وأزرائيل والكرسي والكرسي والروحانيين صلاة زاكية فاضلة طاهرة تامة رادية آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رحمة للعالمين وأجل مريم من الأسوار من بما أولاد الأسوار والنور إلى بغير أمة ما إلا لسوار ما ذكر الأنبياء علينا إلى الله سواد من بعد وسأل إن جميع الأرض والوسيلة والقرآن إنا توسلنا إليك المعين فوسأل وإنا قال إليك بإسرائيل سر وما سألنا وإذن لما أولئكهم بسورة وفاق وما من الله وإذننا ونبدو أبعادنا ودينا المراد والرب وزادنا القرآن جميعا القرآن والقرآن لا تزل لكن لا يعرف في المجهول عند الملك صلى عليك الله ربنا بربي وبالله وقال وسلام اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ما وعلى آله ما سبحانه وتعالى وعلى آله صراط المستقيم وعلى آله قدر المتعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. jërëjëf mbokk yi fii la ñuy yemale suñu émission noo ko gisee ci biir seen Paco TV yéen mbokku internet yi ak mbokku téléspectateurs yi dégg ngeen ni oustaz mooy surtout dégg ngeen message mooy maanaam nee na am na suuf waaye li ko tabax loolu mooy problème bi donc ñoo ko déggal ba soobee yàlla képp koo xam ne du mën a moslu aaxare ibaab xeebul dara xeebul demi saabu ciment xeebul saxati suuf xeebul dara lépp lu ko ci nit mën na jàppale rek mi ngi toog di xaar jërëjëf mooy ba beneen incha allah